إله إلا الله لا إله إلا الله فال لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله sunu Bamba ji ba mi door ba ñu noon li du sore faal ñu ñoon li du sore faal yi ni doom je bulu naay faal la ilaha illa Allah sunu Bamba ji ba mi door a jóg ba ñi dañu du sore faal ñu ñoon li du sore faal yi ni doom je bulu naay faal la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim bismiman xaali cheyin kun fayakun yaqudu li kun fayakun xaaji min ka billahi xeqidi wala ta xaaji barke maam Cheikh Fall mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñu ngi nuyoo ak siyaare waaye di jiite suñu nuyoo beeg siyaare bi Serigne Mountakha Mbacké di ko ñaanal yàlla mu yàgg fi loolu te ànd ak wér waaye ndiki loolu lañ koy ñaanal jëwriñam ba di Serigne Amdi Modou Menda Fall xalifa général des Baye Fall mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ba naal yi mën naa liggéey ko sa maam Serigne Fall mu léegi ko lu kawe njortam waaye ndiki loolu lañ koy ñaanalee suñu bunt si sa maam Serigne Fall di Serigne Cheikh Fall borom digal ñu ngi fii tey paaleen si li nga xamante ne mooy weeru koor di ñaari fan si weeru koor gi fas yéene ànd ak seen télévision bi nga xam ne yéen a baaxoo safoo di ko bàyyi xel à travers les réseaux sociaux di Siweul TV tey nag ñu àndoon ak yéen si li nga xamante ni mooy émission bu ñu nee émission bi nag ñu duppee ko cosaanu ndogu yi bu ñu nee ndogu yi xel dem si Baye Fall waaye bu ñu nee Baye Fall xel dem si sa maam Serigne Fall ba tax ndogu yi nga xamante ne moom la ko tàmbali woon si jamonoy Serigne Touba daan ko toggal Serigne bi ku ne gis na wala ku gàtt gisit tamit gis la nga xamante ne moom la ko Baye Fall di jot di ko dundalee at bu jot tey ñu àndande yéen fas yéene dalal ay magum taalibe fii si kër Serigne Cheikh Fall borom digal mi nga xamante ne moo fi wutu baayam ju tedd goog di Serigne Cheikh Fall Baye Góor waaye maam Serigne Fall maam Modou Moussa Fall Serigne Cheikh Fall Baye Góor ba tey di Serigne Cheikh Ndigal Fall mu di ko toggee fii si Falleen di ko ànd ak mbokki taalibe yi jëwriñam waañ beeg magum taalibe yi nga xamante ne jamono Serigne Cheikh Fall Baye Góor la ba tey ji noonu la ñuy def ànd ak mbokki taalibe yi si reportage bi nga xamante ne mooy cosaanu ndog yi ñu si ànd ak suñu télévision bii di Siweul TV la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah Fall la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah sunu Bamba ji ba mi door ba ñu noon li du sore faal ñu ñoon li du sore faal yi ni doom je bulu naay faal la ilaha illa Allah sunu Bamba ji ba mi door a jóg ba ñi dañu nun du sore faal ñu ñoon li du sore faal yi ni doom je bulu naay faal la ilaha illa Allah la ilaha illa ñu ngi janoog ki nga xamante ne mooy sëñ Mbacke Ngounda moom sëñ Ngounda moom maam Mbacke Fall moom sa maam Cheikh Ibrahima Fall di jàmbaari Serigne Cheikh Fall borom digal di jëwriñ tamit si kër gi nga xamante ne mooy kër sëñ Cheikh Fall borom digal waxtu bu ñu gëstoo gis ko si liggéey bi
tey ñu dalaloon ko it si émission bi nga xamante ne mooy cosaanu ndogu yi mu fas yéene wax si turu sëriñ bi rek waaye waxtaan ak mbokk taalibe yi li nga xamante ne mooy liggéey sëñ Cheikh Fall borom ndigal gi nga xamante ne moom la doon si ay maama waaye doon ko si baayam jooju di liggéey ndogu yi ñu bàyyi la nga nuyu ak suñu mbokkum taalibe yi nga xamante ne mooy waa Siweul TV si li nga xamante ne mooy cosaanu ndogu yi bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. ñu ngi sant yàlla bu baax a baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal sëñ Mountakha Mbacké yàgg fi lool ca wér ci li mu yéene murid yi mu dal ñu li ko yéene moom mu dal ko mooy yàlla eggaleel réew suñu tubaab fu mu ko bëgg a ko eggalee naka noonu di ko ñaanal sëñ mboolem murid yëpp di ko ñaanal noonu moom Baye Fall yëpp sëñ am ni Modou Mbène moom yàlla defal ko noonu ak mboolem Baye Fall yëpp di ñaanal suñu jëwriñ di suñu sëriñ suñu seen digal Fall yàlla yàggal ko fi ci wéral ko te lépp lu mu bëgg liggéey ci yoon suñu borom may ko kanam ko liggéeyee jël ànd ko moom ci barke Sëriñ Baye Fall ba mu ne waaw ñu nuyu waa Yaatal TV ñu ngi leen nuyu baax a baax yéen ñëpp di ñaar yéen tam seen yokku ba siiwal bi siiw gën a siiw bu baax a baax barke Sëriñ Fall waaw cosaanu ndox yi nag moom lu yàgg a dégg la waaye nag lu yàgg a dégg lépp lu yàgg a dégg lu nga dëgg la day dëgg moo tax ndax dëgg gi maanaam mooy loo xam ne Sëñ Tuubaa moo ko digaloon maam Sëñ Baye Fall waaw ne ko te sama gan gi loolu moom ñëpp dégg nañ ko waaw loolu mooy cosaan li ba nekk rek ñu jël ko ci sëñ maam Cheikh Fall muy jaar ci sëñ Modou Moussa Fall ñëw ci sëñ Cheikh Fall Baye wóor ba nu essayé ci sëñ Cheikh digal bés ci suñu loxo nu nii kon ñu ko dundal rek kon moom dafa daan sosuñu waaye dafa sof muy yokku ndax loolu nga xam ne maam Cheikh Fall dafa doon fukki boobu ñaar la woon léegi yaakaar naa ne kër ga gën a yaakaar ne moo gën a ndaw ci kër yi ëpp na fukki boobu ñaar léegi kon loolu moom liggéey yàlla moom mel noonu lépp lu waay di liggéey ba nga ngërëm dañ koy yokk rek loolu mooy liggéey ndox yi moo tax mu mel nii ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan yàlla rek bañ ci sant yàlla bañ ci yàlla boolee ban bokk ci njabootu Cheikh Fall ba bokk ci ñi ciy jëf ndax benn waxtu bu ci waay jëf rek wala benn saa bu ci waay jëf ci ndox yi war naa sant yàlla bu baax a baax ndax bëgg cee bokk taxul nga mën cee bokk yàlla moo ci boole nga mën cee bokk waaye ñu ngi sant yàlla bu baax di sant bokki taalibe yëpp nag seen taxawaay ndax ñoom ba ndox yi tàmbalee ba léegi ñoo koy ànd te ñoom buñ sañoon rek kenn ku ci nekk ci ñoom rek buñ sañoon def lépp waaw waaye nag sant rek te ci ko defoon nga jéem a defaat ku def lu woon it nga jéem a def fi weer boo jeex daal bu kenn defoon daa dootuma defaat bu ku joxee gulit nga ñëw taxaw ndax de kat bu ndoo waxee toogu ndox yi di ko teg ci loxoom si maam Cheikh Fall teel bi ko yàlla boole moo tax ñu taxoon ko ci loxoom kon nag ginnaaw loolu moo fi dox ba nga di yokk ba léegi bu ñu wootee lu mel nii ku ci def soo ñàkk daal du doon sa xel ndax ñàkk yi moom yéemul xeebul lu yéemul nag ndox waaye mën rek nga defe ko noonu kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di fas yéene nag ñu jéem a am yar ak teggin ndax teggin yi moom mooy ku gis Baye Fall rek ci loolu nga koy mën a gis muy war ma jan amoon muy taalibe googu buñ ko bàyyi nañ ko jéem a dundal nañ ko jéem a saxal bu baax a baax ndax mooy suñu lépp baax na jërëjëf ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ni da ngay waajal ab ziar bi nga xamante ne moom ngay andi ndogu yi si fii nga xamante ne mooy sëñ Cheikh kër sëñ Cheikh ndigal fii ñaari comité lay doonal ak la nga xamante ne moom nga wax taalibe yi ngir ñu waajal li nga xamante ne mooy ziar boobu noonu nga xam ne waxtu bu jotee ñu gis yitte bi nga xamante ne sëñ moom ngay def ak mbokk taalibe yi ngay àndal ñoo jublu andi sa addiye fii si kër sëñ Cheikh Fall borom ndigal gi waaw la comité yooyu moom bu nga xamee ne yàlla dem nañu ba leen Cheikh jox sa sëñ bi leen Cheikh moom du jeex sax ndax suñu lépp moo ko moom waaw waaye nag comité yu jëkk yi moom it mooy barki démb noonu lañ ko defee woon léegi nag mu des fukki fan ak benn yi ñëw yàlla na ëpp yéen weesu mu des ñaar fukki fan ak benn yi yàlla na ëpp yéen weesu mu des ñaar fukki fan ak juróom-ñeent yàlla na ëpp yéen weesu ngeen fekk ko tal ko te mu gën a ñu ko bëggee mu kaw suñu jot ak suñu benn bis bu ñuy waajal nag boo xam ne mu ñaan suñu wajur gi ca Mbàkke Bawol fukki fan ak juróom-ñett yi di ko ñaanal ca bis ba wàccoon liggéey di ci woo ñëpp nag di ko yëgal ñëpp di ñaan yàlla ñëpp ku ko dëkk nga ñaanal ko muy sëñ Gonda Fall di sëñ Saliou Fall mu sëñ Mbàkke Fall mu Seera Fall waaw إلا الله لا إله إلا الله عبال لا إله إلا الله لا إلا الله لا إله إلا الله إلا الله
sunu Bamba ji ba muy door bañ ñi man lii du sorey faal ñi ñi man lii du sorey faal yi ni doom jee bulu naay faal la ilaha illallah. comme ni mu ko wanee léegi-léegi ñu ngi janoog suñu baay waaye di suñu magum taalibe di sëñ Cheikh Ndiaye Baye Fall di suñu magum taalibe fii si kër Serigne Cheikh Fall borom ndigal janoog ko Baye Moussa Mbaye jàmbaari Serigne Cheikh Fall Baye góor gi ñu fas yéene waxtaane li nga xamante ni mooy cosaanu ndogu yi comme ni leen ko waxee léegi-léegi si tijjite nga xamante ne ku ne ndogu yi xel dem si sa maam Serap Fall waaye ku ne ndogu yi jamono yi xel dem si Serigne Cheikh Fall borom ndigal ak baayam bu tedd googu di Serigne Cheikh Fall Baye góor waaye Serigne Cheikh Ndiaye Baye Fall buñ la ginnaaw buñ la nuyoo siyaar la ñu bàyyi la nga nuyoo mbokki taalibe rek dikkal ñun si li nga xamante ni mooy cosaanu ndogu yi. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke Serigne Cheikh Ndigal Fall bokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di gërëm maa ngi leen di sant maa ngi leen di baalu àq di leen baal àq laaj ngeen ma nag loo xëy am na lu ma ci xam xëy na nag mënu maa xam lépp waaye am na lu ma ci xam ndax am na lu ma ci fekkee ndax jamonoy 58 bi ma xàmmee ak léegi daanaka li ma fi ndogu raw bëriwut saa borom dogal na it 1950 lañ ma joxoon sëñ Modou Moustapha Fall ma nekk ak moom Touba Fall def na maa moom juróom-ñaari weer ci benn néeg booba yaay Nogoy Cissé mooy sama ndeyi daara yàlla sun borom dogal sëñ Modou Moustapha wàccu liggéey ma des ak bàyyi góor fanweeri at ak ñett tey nag Serigne Cheikh Ndigal Fall mii taxaw fi jëm ni Serigne Cheikh Fall bàyyi góor di sama lépp di sama yaakaar àdduna ak àllaaxira di doxal li muy doxal ci liggéeyu baayam bi ma ànd ceeg moom ak bokki taalibe yi lu bëree bëri waaw. waaye comme ni nga ko waxee léegi-léegi si jamono yi sëñ Modou Moussa Fall ibnu maam Cheikh Ibrahima Fall nga xamante ni tey buñ nee ndogu xel dina demaat si maam Cheikh Fall waaye buñ nee ndogu xel dina demaat si jàmbaram jooj di maam Modou Moussa Fall boobaak léegi mel na ni ndogu yi lan mooy cosaanu ndogu yi. waaw cosaanu ndogu yi moom ñu ci bari joxe nañ ci ay wax ñu ci bari joxe nañ ci ay xalaat waaye sama wayjur wi nga xam ne man moom meññ muy Serigne Abdou Awa Ndiaye sëñ Modou Moustapha Fall toxaloon ko dëkk bu ñuy wax Daar Dimb ñu naa ko Beyti Dimb defoon ko fa jawriñ moom la nga xay moom laa nangoo ci moom ndax fekkuma fi Cheikh Ibra la nga xay moom laa nangoo ci moom wax na ni maanaam bi muy jot moom Cheikh Ibra ndigalal ndogu yi Sëriñ Touba bi weer wi tolloo ci seenu bu njëkk bañ ne suba la seenu bu njëkk la ko woolu mu ànd ak sëñ Yaaram Mbay am na ñeneen ay mag yum ca àndaloon waaye nag sëñ Yaaram da cee gën a fës ba mu ko wuyjee ku tedd ki ne ko damay séentu gan bëgg nga teralal ma ko ba mu jógee ba génn daal di ne Yaaram lu ko baax ki wax mu ne ko nee na day séentu gan te bëgg nga teralal ko mu ne weeru koor lay wax de weeru koor wi la bëgg bu ñu wooree ba ngoon ma indil ko ndogu dal di ni bisimilaay jàmm ndigal la ngoog loo xay de ku ma ci jox benn koppar dinaa la ci defal fàggul loo yem ak ñi woor weer ba mu jeex ci tuyaaba benn koppar rek waxul ne ku ko ci jëfal lu rëy dañu ku ko ci defal benn koppar mu fàggul la ci lu toll noonu loolee it ba ko Cheikh Ibra tàmbalee daana ci boole benn bool bu ndaw bu ñu daan wax ab super boobu moom lañ daan yóbbu ci wanagu Xaadimu Rasuul loolee it ba léegi si ñu ngi koy doxal jamono yooyu nag fekkewuma ko waaye nag bi ñu fi jógee ba Cheikh Modou Moustapha Fall yor ko fukki at ak juróom-ñett ba mu fi bàyyi ko Serigne Cheikh Fall Baye góor yor ko di ci def loo xay booba ñi ko ci kenn mënu ko ci ndax Mbàkke Bawol lañ ko daan toggee booba li mu daan rey ci ay gàtt di ko togg ay ceeb fukki booleeg ñaar yoo xay booli bu ne ñett koy yëkkati kenn yenu ko booba Mbàkke lañ ko daan yenu di ko indi Tuubaa gii bool bu ci ne dañ koy daj boole ñetti góor yàlla ñu di ko awanti ko ba ba ñuy agsi fii booba Mbàkke la buñ daan tisbaar ji daan rëcc rek ñu yenu ko loolu lañ daan def ba yàgg sa borom dogal bi mu sañcee kër gi
mu toxal ko fii bi mu ko toxalee fii nag ne ginnaaw fii jege na dinaa ko yokk daal di koy def fukki booli ak juróom-ñaar yoo xam ne maanaam buñ ko daan yenn ku Daaru Xudoos ñëpp ci xéewlu loolee ba mu ko jëfandikoo di ko def ba sa borom dogal mu jóge fi 84 Cheikh Moustapha doom ji ko njëkk a wuutu togg ko fi benn at ba mu fi bàyyi ko nag la ko Serigne Cheikh Ndigal Fall mi yor ba mu ko yoree nag moom ak léegi gis nañ mu def ci yoon wi loo xam ne bii man di sa bët ci moom laa ko njëkk gisee waaw ci maanaam liggéey bu rëy ak jëf joo xam ne bii dafa ànd ak yéene ak pëstéef te sell koo xam ne mu ne su ko xiyaas ndax fi mu toll nii bis démb bii rek wax nañ ne téeméeri bool ak ñeent fukk dugg na Daaru Xuddoos. si premier comité gi démb si benn fan ci weeru koor. waaw ci benn comité bi rek te loolu at yi yëpp at mu ne lool lay doxee depuis ba mu fi toogee ba léegi dañuy ñaan yàlla nag mu yàgg fi lool te gën koo man waaye lim ci def wax dëgg yàlla gis ñu fenn xëy na ni ndogu bari na dañuy togg bari na ndax Cheikh Ibra yaatu waaye nag moom day li ko bàyyeeloon fi mu toll bu sëñ Cheikh Fall dégg nga defoon fukk bàyyi ko fi sëñ Cheikh Ndigal mi ngi ci fanweer. moom wàññiwul daa yokk liggéeyu bàyyam googu. mi ngi liggéeyu li bàyyam sumboon mi ngi koy àggaleel bu des na nag liggéeyu boppam nan ko ñaanal mu def liggéeyu boppam waaw man loolu rek laa bëgg fi mu ne ci day àggaleel bàyyam rek liggéeyagut waaw. si leeral comme ni ngeen ko déggee noonu nga xam ne Serigne Cheikh Fall Baye Góor ni nga xamante ne yitte la joxoon ndogu sa maam Serap Fall gi ni ko bàyyam gu tedd googu doon defee di maam Modou Moussa Fall waaye maamam ci tedd googu itam daan ko defal Sëñ Tuubaa di sa maam Serap Fall Serigne Cheikh Fall Baye Góor comme ni nga ko leeralee moom it la ñëwoon taxaw ba jàmbaaram gi nga xamante ni mooy Serigne Cheikh Fall borom ndigal comme ni nga ko waxee léegi wàññiwul dafa yokk yoon bi daanaka moo ko andee si ñamu Touba dafa mel ni maa ngi ko dégg muy wax ne moo ko andi si ñamu Touba ndogu nan la daan doon. maanaam nun day ci li njëkk a fekke ci nekku Serigne Cheikh Fall Baye Góor sëñ Moustapha mii di sama rakk am na lu mu ci xam Serigne bi ay ceeb la ko daan def waaye nag ndawal gi booy seet daanaka danga naan moo ëpp ceeb bi te booli la ko daan def yoo xëy da koy def ba mu def aw jubbu ñu fab mberu këpp ci ab dorob lañ ko daan ëmbee nga xëy ñett a koy yëkkati kenn rooñu kooku xam nga dina yóbbu lu bari loolee nag bi mu ñëwee ba fii da koo yokk fukki booli ak juróom-ñaar moom la daan togg man mii am na ci booli boo xay daanaa ko yenn sama bopp bi di ko yenni ko kër Soxna Astu Gaawan Mbàkke kon am na lu ma ca xam waaye nag bi mu fi bàyyi ko ak léegi li gën a seral suñuy xol mooy jëmm ji moom dafa bàyyi ceeb ba fee def tufu rek ñamu Tuubaa rek waaw te it lim ci def ku ne gis na ko waaw ku ne gis na ko waaw jërëjëf yàlla na. ñu bëggoon a xam kumte baatu kumte moom nan lay demee kumte yi. kumte nag nun liñ ca xamoon mooy jamono boo xamee ne bii bis bu njëkk bi tàmbali nan ko suñ demee ba ca fukkeeli fan ya ba ko benneel dañ koy tàmbaliwaat bu koy nag lépp luñ daan def dañ koy fulande bu ko defee mu ànd koog rakkam yi ak taalibe yi ñu fulandewaat ko ba buñ ko defee ñaari yoon ba seenu bu mujj bi ñëw waaw loolu nit ba fii ne moom la noonu lañ koy doxee. ba ni nga xamante ne noonu lañ yóbboo tamit li nga xamante ne mooy añu bisu korit yi nga xamante ne mbégte gi dañ koy gàddu yóbbu ko Daaru Xudoos tamit foofu la ko daa mel foofu la ko Serigne Cheikh Fall Baye Góor daan yóbbu it. waaw loolu nag moom boo ma ne ci moom la njëkkee loolu may wax Moustapha bi nga xam na ko Serigne Cheikh Fall daf daan def suñu nee weeri feeñ na lépp lu des ci kër gi ci wàllu liggéey bi nga xay ci ndogu yi la jëmoon da ko daan booleeg lépp jébbal sëñ bi daal di dem moom fa muy waree ji kii nag day def loolu ba noppi bu xëyee jëfaat jëfi boppam dégg ma defaat ko añ yotaat ko sëriñ bi waaw lool waaw waaw ginnaaw bañ leen gërëmee sant leen di ñaan ci kàttanu yàlla ak yonent bi ak sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall sëñ Moustapha mii ma toogal xam na ma man ndax soxna Seynabou Ndiaye mi meññi Cheikh Ibra Fall
Njaay soxna Balla mi meññ sama baay ñu naa ko Njaay Fatma moo nangoo ci moom ween man mi Cheikh Ibra Fall lañ ma tuddee waaw ñu ngi leen di ñaanal di leen gërëm di leen sant te sant Serigne Cheikh Ndigal Fall te ñaan yàlla mu yàgg fi nag lool fanu yonti yàlla nooyin wa ko sa borom defaloon sa borom ma ko defoon jógu fi yàlla nu ko defal Serigne Cheikh Ndigal Fall ak képp ku yëngu nag ci bëgg yoonu Cheikh Ibra jëm kanam yàlla na nga bokk ci ñaan googu waaw ñu ngi leen di gërëm di leen sant jërëjëf jëf. waa kay mbokk yi daa mel ni loolu moom leer na nañ loolu waral di cosaanu ndaw yi mu àndee ko si jamono yi si Modou Moussa Fall ba jàmbaar ji Serigne Cheikh Fall borom ndigal comme ni nga ko waxee moom wàññiwul dafa yokk di ñaan si barke borom Tuubaa mu yàgg fi lool ba naal gi naan liggéey ko sa maam Serigne Fall mu liggéey ko lu kaw njortam waaye ba tey rek noonu la ñu ànd ak yéen fexe yegg fa nga xamante ni mooy Daaru Xudoos xool mbokk taalibe mi nga xamante ni moom la ñu fay jébalee ndaw yi si yar ak teggin waaye ànd koog sikar ànd koog njaboot suñu Cheikh Fall borom ndigal gi kon mbokk yi ñu ànd rek ak yéen ak seen chaîne bi nga xamante ne mooy Siweul TV. waaye ñu ngi jonoog suñu sëriñ di Serigne Saliou Fall ibnu Serigne Cheikh Fall borom ndigal di jàmbaar yi di soldaar yi Serigne Cheikh Fall borom ndigal moom la ñuy dalal ci li nga xamante ni mooy cosaanu ndog yi waaye comme ni ma ko waxee léegi-léegi dañuy jox suñu baay jër mi nga xamante ne moom moo yor kaddu sëriñ bi moom mu dikkal ñun rek ci li nga xamante ni mooy cosaanu ndog yi ab barkeelu boo xamante ni da nga koy tijji rek siyaar mbokku taal bi yëpp ginnaaw bañ leen nuyoo si fi nga xamante ni mooy Siweul TV. a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillahi rabbil aalamiin wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursaliin sayyidina muhammadin ibnu abdillah gannaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonent bi sant Cheikh Ahmad Bamba ñoo ngi sant Cheikh Ibrahima Fall ñoo ngi fii tey ci Daaru Xudoos ci jotaayub Serigne Cheikh Fall Baye Góor waaye nag ci ñenn ci kër gi mooy Serigne Saliou Fall ibnu Serigne Cheikh Fall borom ndigal doon soldaaru Serigne Cheikh Fall borom ndigal xam naa ne jotaay bu gàtt dana tax bu ñu bëggee wax dëgg-dëgg jotaay bi day xaw a jël temps waaye ñu ngi fegoog sunu Serigne di Serigne Saliou Fall ibnu Serigne Cheikh Fall borom ndigal soldaar ak Serigne Cheikh Fall mi nga xam ne moom tam bokk na ci wax ak Cheikh Mouhamadou Amine Bara ndogu yi nag ku ne Cheikh Ibrahima Fall xam ne ndogu dafa doon loo xam ne day cërub Cheikh Ibrahima Fall ci kër Serigne Touba ndaxte lu jiitu Cheikh Ahmad Bamba di ñëw ak Cheikh Rafal baatum ndogu amutoon gannaaw bu Serigne Touba ñëwee ci liggéeyam l'islam bi ba Cheikh Ibrahima Fall ñëw ci liggéey bi ci la baatum ndogu am loolu moo waral tey ndogu yi di yóbbu egsi ba fii te it mbooleem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi di ko taxawal waaye nag ku ne xam ndogu xam que Serigne Cheikh Fall Baye Góor waaye xam ci Serigne Cheikh Ndigal ak njabootam gi nga xam ne da leen a yar ci iman islam ak ihsan di sant yàlla bu baax ci loolu waaye bu ñuy wax tey di wax ci kaddu Serigne Saliou Fall nii di ibnu Serigne Cheikh Fall borom ndigal moom mi nga xam ne dama wax ne kenn ku ne la jege ca ngay xam ca ngay jëm a gëstu te ñun nag wax dëgg yàlla moom la ñu xam te moom la ñu gëstu
muy kenn koo xam ne ci kër sëriñ bi comme ni ma ko waxee léegi rek yitteem ak bëgg-bëggam ak dogoom ak jaayante lépp du lenn du dara lépp da ko dugal ci biir liggéeyal Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall waaye jaarale ko ci buntam bii di Serigne Cheikh Fall Baye góor ànd ko njaboot gii nga seen nekk ci ginnaaw ñëpp ànd ak moom liggéey bi mu doon koo xamante ni ku ne dëgg nga ko waxee bis bi nga xam ne da koo ñor lool te wittee ko lool muy ndig yi nga xam ne da koo baaxoo di ko defal Cheikh Ibrahima Fall di ko jaar ci waajur wu tedd wa di ko ànd ak mboolem taalibe yëpp nga xam ne mu ne ñaar fukki fan ak benn ci koor bu ñaar fukki fan koor ba ci benn ba loolu mu ngi ci woo mboolem koo xam ne da ngaa aju ci moom mbala nga doon ab sot mbala nga ab taalib ak foo ko mën a doonee waaye Cheikh Ibrahima Fall nag liggéeyam bi dafa def lislaam kapp ci saahiran wa baatinan ndaxte damay wax ne boo xoolee tàmbali alif laam miim saalika kitaab ba mu ne jannati waa naasi aaye boo xool mbaa boo xool ci alquran rek melokaanu Cheikh Ibrahima Fall la lay jox wala jikkoy Cheikh Ibrahima Fall la jox waaye jëfinu Cheikh Ibrahima Fall la jox waaye nag doxinu Cheikh Ibrahima Fall la biir alquran di wax ndaxte damay wax ne ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buñ jaay daan laaj lan mooy melokaan Baye Fall ñu ne kan moo ko mas am ñu ne ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alquran dafa ñëw daal di ko wàcc aay bi muy suratul Anfaal nga xam ne boo addee suratul Anfaal ak Cheikh Ibrahima Fall daanaka min hasrin alquran aaya ba wàcc na yasalunaka anil anfaali qulil anfaalu lillahi wa rasulihi kon ak Baye Fall doon loo xam ne Cheikh Rafal dafa ñëw xool yoon mu yomb mu dugg ci du ne Cheikh Rafal daa ñëw fekk gaa yi yoroon ko att nañ ko mu jël ko daa doon cër boo xam ne sabrum yàlla moo ko cëral ku ne xam ne Serigne Moussa Ka la wax xaw tuuti mu fi ñëw fekk Serigne ba lem mbiram ba kel du ñam ca baatinam lu dul ca bis ba ñu texe kon ku ne xam na ne bu dul ak Cheikh Ibrahima Fall Serigne Touba du am ñu mu amee tey ci amin wi dafa wuutee kon aminu ëllëg la yoon waaye aminu tey ak aminu ëllëg lépp ci darajay doole Cheikh Rafal ci la feeñee noo ngi jéglu xam naa kaddu yi waxtu wi ak ndëgu yi waaj a génn noo ngi daan fi suñu kaddu di jox Serigne Cheikh Fall mi nga xam ne moom itam lenn la ci Serigne bi waaye daal li ñuy wax mooy mboolem koo xam ne ajul Serigne bi li mu ko waxee léegi mooy ñaar fukki fani koor ak benn muy addi ji nga xam ne da koy jël di ko jibbal Cheikh Ibrahima Fall loolu daal bokk na ci yitteem bokk na ci bëgg-bëggam tey dañ koo dàkk foofu rek waaye bis bu ne ak saasun ak waxtu ne ndax ndëgu yaa ngi dem ndaxte boo ñëwee ci kër ga tey sax du ñàkk dañ jël benn ajuma goo xam ne dañ fa ñëw jël kër ga ak mboolem Baye Fall yoo xam ne dañ fa aju ngir lan liggéey bi dafa war a yaatu ndax Serigne Saliou bu baax daan wax ne du ma fekk lu yàlla yaatal ma di ko xatal te liggéey Serigne Touba bi yaatu na yaatu gu toll ni waa adduna bépp dawatina Cheikh Rafal waa adduna bépp war noo janoog liggéey bi Cheikh Rafal bi ñu xam ne li nga xam ne moom la ñu jàpp mooy iqaami salaati li duluki samsi inna xas layli quraanal fajri innal quraanal fajri kaan lu ma falan nit ñi fi ñu dañ def ne jàng ak julli ak woor rek mooy jaamu yàlla waaye loolu damay xam ne moo gën a lott ci nit ki li mu defal yàlla jàng ak julli ak woor moo gën a lott ci nit ki li mu defal yàlla li gën a màgg ci yàlla mooy jaam bi wàccee boppam ci suuf jël dara jaam tàbbal ko doomu aadama bu noppi jël àllam ndaxte alquran wax na ko innama amwaalum wa awlaadum fitnatun wallahu indu ajrasim la gën a neex ci xol moom la Cheikh Rafal njëkk a génne ci boppam jox ko Sëriñ Tuubaa wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu kon noo ngi jox Sëriñ Cheikh Fall wala ñu jox sëriñ bi ñu jox Sëriñ Cheikh Fall mu seen ay kàddu doog sëriñ mu ñaanal bismillah barakallah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu noo ngi nuyoo bu baax di siyaare di baalu xaq ñëpp te di leen baalu xaq di ñaan sama borom boo leen jéggal di rafet lu baax kaddu yi nga xam ne moom la Serigne Cheikh Ibrahima yëkkati te muy kaddu yu ndigal di kaddu yoo xam ne mi ngi bàyyi ko ci Serigne bi ñun nag kaddu yi ñu yëkkati kaddu yu ndigal la muy kaddu yoo xam ne mi ngi bàyyi ko ci Serigne Saliou Fall moom Serigne Cheikh Fall borom ndigal mu mel ni laa tafaloo say an bi xayri isni ndax ni ko sëñ Ibrahima waxee noonu rek la demee maanaam Cheikh Ibrahima Fall day koo xam ne mbiram jot na ñu leeral ko ba nit ñi xam ko ndax dafa doonoon jëmm joo xam ni dundam gépp daf ko jeexal ci lëggéey sëñ Touba lëggéey sëriñ bi nag da koo teg ci lum xam ndax duunul koo xam ni dafa jugoon di làmbatu rek daa doonoon koo xam ne daa jugoon di wut te lim doon wut da koo xam loola nag lu mat a bàyyi xel la ndax dafa bëri ñoo xam ni dañ koo réere goo xam dañoo jàpp ne nit la woon koo xam ni da doon dox rek di dem wala da doon liggéey di dem te lim doon liggéey xamu ko moom day nit koo xam ni mbiram mépp boo ko toppee day delluwaat ci biir alxuraan ndax amul lenn loo xam ne andi na ko te loola boo toppee biir alxuraan doo ko ci fekk ndax boo demee ci biir alxuraan da nga fay fekk suñu borom wax ni yaa ayyuhal lazina amanu ala adullukum ala tijaratin tunjikum min asabil alimin tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujailuna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum salikum khayrun lakum in kuntum tahlamuna yaghfir lakum sunubakum wa yudkhilukum jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa masakin tayyibatan fi jannati adnin salika fawzul azim loola boo ko toppee da nga koy fekk ci biir Cheikh Ibrahima ndax jaayante googu nga xam ni suñu borom diggee na ko ni duggee ñoom ba tegtal leen njaay moo xam ne daf leen di fegal mbugal mu metti mu mel ni mbugal moom mooy jaayante kon moom daa xamoon li xew kon bis bii nga xam ni moom lañ teew ci barab bii muy barab bu sell waaye ñu toog ak jëmm joo xam ni muy Serigne Saliou Fall mu Serigne Cheikh Fall borom digal di koo xam ni nag
moom daa am xemmam teef am bëgg-bëgg ndax nit dana jóg di sàkku te li muy sàkku du ko xam nit dana bëgg dara te du ko xam moom nag suñu borom daf koo dimbali ci mu doon koo xam ni dafa jóg di sàkku ba pare xam li muy sàkku lu mu doon te loolu nag ku ne xam na ni la cay maye dara mooy pas-pas ndax pas-pas ci la nit ñi dara wante képp koo xam ni jàll nga rek ci loolu nga jàll gaa yu baax yi fi njëkkoon yëpp la leen jàllale woon mooy pas-pas ak doogu kon loola lu am solo la kon ni ko Cheikh Ibrahima waxee daanaka dafa tënk lu bëree bëri waaye wax ji mënoon naa gën a gudd nag mënoon naa gën a gudd waaye daal sant nañ bu baax ci kàddu yi di leen jaajëfal bu baax di rafetlu bu baax taxawaay bi di ñaan suñu borom boo leen taxawu defal lu leen bëgg lépp ci barke Xaadimu Rasuul xam naa kon dañuy jox sëñ bi rek bu ko defee mu àggal li insha allahu rabbi bu neexee yàlla. asalaamaaleykum noo ngi jéggul bu baax a baax ci kàddu yi gàtt yi waaye nag li ci amoon solo rek Cheikh Ibrahima Sy Niane wax na ko ak Serigne Cheikh Fall di nuyu sama rek Serigne Bara di nuyu mbokki taalibe yi ak mbokki Siweul TV yëpp ak tamit émission bi nga xamante ni moom la ñuy def ci ndog yi waaye li ci ëpp solo rek mooy di soññee li ñu fi indi te bàyyi nu fi muy liggéeyal Serigne Touba waaye liggéeyal Cheikh Ibra rawatina liggéey bii ñu toll muy koor di liggéey boo xamante ni Serigne Touba moo ko digaloon Cheikh Ibra fa njaareem moo ko doon def ba gisatuñ ko Serigne Modou Moustapha Fall di ko def di ko topp noonu ci ñi ko fi teewal ba fi ñu toll nii Serigne Amdi Modou Mbenn di ko ñaanal yàlla mu yàgg fi loolu ànd ak wér ñu ànd ceeg sunu wayjur di sunu Serigne Cheikh Ndigal waaye ànd ceeg mbokki taalibe yi ñu leen di wax soldaar yi Serigne Cheikh Ndigal yi li ci ëpp solo nag muy bis bi nga xamante ni ñoo ngi koy waajal muy ñaar fukki fan ak benn ci weeru koor nga xamante ni ñun soldaar yëpp ci la ñuy dajale sunub liggéey dem teewal ko ci kanamu Serigne Cheikh Ndigal kon loolu maa ngi ciy soññ sama bopp di ci soññ mbokki taalibe yëpp mboolem ñu nekk ci réew mi ak bitim réew muy mag di ndaw di góor di jigéen di sant bu baax a baax ci mbokki taalibe yi pas-pas bi ñu am ci liggéeyal Serigne bi ak bëgg gi ñu am ci Serigne bi loolu yëg nañ ko bu baax a baax a baax loolu tamit moo tax ñun tamit tofeel gu toll noonu wala gu ko ëpp leen am ci ñoom bu baax a baax ndax lii kum doyu dara doyu la tout tànk boo xam te ne mënoon naa defi leneen mu laxasaayu ànd ak yow ci liggéey bi nga liggéeyal Serigne Touba di jël ñaqam di la jox jël xolam jox la jël ak bëggam lépp féetale ko kon kooku la nga war a def rek mooy jañox ko mu jëm ci Serigne bi kon loolu tamit moo tax ñuy ànd ak ñoom lépp loo xam te ni Serigne bi santaane na ko suñ ciy dem ñu ànd ci ak ñoom kon ñoo leen ci sant bu baax a baax di leen wax ni liggéey bi ci la ñuy rawantee muy liggéeyub Serigne Touba bi dama koy wax saa su ne rawante woon ci sant wu rëy wala leneen lu dul rek ku la dàq liggéeyal Serigne Touba rek ak Cheikh Ibra moom moo la raw kon maa ngi soññewaat sunu bis bi bu baax a baax a baax a baax di wax ni ndog yi nii ñu ko tàmbalee ci bisimilahi yàlla nañ ko àggale ak alhamdulilah te day cee ngërëmul Serigne bi joxe nag am na solo lool waaye teewaaye ci jëmm yi tamit am na solo ndax Serigne bi da koy wax day wax ni nañuy teewal jëmm yi ndax taar la ndax tey jii bu ñëpp joxe woon te kenn teewut duñ am ñu ko togg duñ am tamit ñu ko indi fii waaye dañoo war di boole joxe ak teewal jëmm yi kon joxe bi baax na waaye teewal jëmm yi tamit am na solo lool ñoo ngi sant ñëpp di leen ñaanal kenn ku ne loo ciy dabu ci lu baax rek yàlla na ko Serigne Touba defal ci barkeb Cheikh Ibra jërëjëf Fall ji fi daa xaw a xat waaye noo ngi sant bu baax a baax a baax jërëjëf Fall. mbokk yi ñu ngi delluwaat santal Serigne Touba Mbacke bu baax a baax a baax waaye di dellu santal Serigne Mountakha Mbacke ak jàmbaaram googu jëwriñam googu di sëñ Amdi Modou Menda Fall li lay ñaanal ñu yàgg fi loolu tànn ak wér waaye di ko loolee it lañ koy ñaanalaat Serigne Cheikh Fall borom ndigal mu yàgg fi loolu tànn ak wér comme niñ ko àndee woon si tàmbali waaye si ni nga xamante ni noonu la yëkkatee ndogu yi foofu si Paalem jëme ko woon fii nga xamante ni tey jii ak mooy Daaru Xudoos di ko ànd nag sëriñam su baax soosu waaye sangam su baax soosu di sëñ Moussa Ndiagne di ko ñaanal moom it mu yàgg fi loolu tànn wér barke maam Cheikh Ibrahima Fall comme ni ngeen ko gisee noonu si sikar si noonu la ñuy tëjee li nga xamante ni mooy émission bi nga xamante ni moom lañ dippee cosaanu ndogu yi si leeral yi nga xamante ne moom lañ mag yi andi mu nekk cosaani sëñ Mbacke Njëmbeek sëñ Saliou Fall mi nga xamante ne moom it dékk nañ ko micro ak képp koo xamante ne rek dékk nañ la micro doon la jaajëfal baax a baax a baax di santaan ak ngërëm mboolem Baye Fall yi waaye lii dañ ko tàmbali si kër gi nga xamante ne mooy kër Serigne Cheikh Fall borom ndigal waaye duñ ko fi yemale dinañ fas yéene ànd génn si li nga xamante ne mooy kumte yi lu si demee fukki fan ak benn noonu lañ koy ànd ak seen télévision bi nga xamante ne mooy Siweul TV di leen jaajëfal sant ak ngërëm di ñaan Serigne bi mu nangu li nga xamante ne mooy suñu koor ak li nga xamante ne mooy addo yi nga xamante ne moom lañu yóbbu di ndogu yi waaye bis ñi ngi tey moo nekkoon 4 avril te buñ nee 4 avril xel demaat si soldat yi nga xamante ne ñoom la ñuy fête de l'indépendance sa maam Serap Fall nag mi tax ñu am jàmm moom la ñuy fête ak li nga xamante ne mooy indépendance boo tax Baye Fall yi nekk fii Touba di yóbbu ndogu
noonu lañ leen di jaajëfal baax a baax rek di jaajëfal suñu cameraman bi nga xamante ni moom lañ àndaloon di leen sant ko gërëm te ñaan sëriñ bi mu may ñu gudd fan bañ sax si liggéey sëñ Tuubaa jërë ngeen jëf. ndimbal la lay ñaan yërmande ndimbal la lay ñaan yërmande yoo lay biir ak biite ndimbal la lay ñaan yërmande ndimbal la lay ñaan yërmande yoo lay biir ak